dafa am benn xale bu jigéen bu ma message ni ma faaleen man sama yaay dafa feebar benn solution laa gis muy jaay sama bopp pour fajee ko sama yaay est-ce que jigéen war na mën a jaay boppam pour fajee ko yaayam je vous pose la question si sama xalaat bu gàtt à mon humble avis jigéen sa yaay lu mu feebar waroo di jaay sa bopp pour mën ko faj parce que sa yaay moomu noonu bu yëgoon ni xaalis bi nga koy fajee da nga say jaay sa bopp gëw ma ni dina ko mën a accepter bu fekkee yaay ju baax la parce que conséquence su jaay sa bopp dafa bëri conséquence parce que mënoo dem ba màgget di continuer di jaay sa bopp ñi si toll nag moment bi ñu koy def bu asamaan si di daanu sax dañuy jàpp ni war nañ ko mën a téye mais conséquence yi si nekk dafa bëri mais en tant que yaay waroo di pousser sa doom à ce que muy jaay sa bopp di la faj lan mooy indi loolu waajur yi nga xamante ni dañuy taxaw di laaj seen doomu jigéen yi xaalis doom bu jigéen bu amagul 18 ans nga taxaw naan ko doom jox na mais kooku noonu bu amee kersa si boppam est-ce que du dem jaayi boppam pour fajal la say soxla bëri na fa ay cas yoo xamante ni ay jigéen yoo xamante ni dañuy jaay seen bopp moo tax